nuy naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leexuy gon jox ma wax leen li xew ci réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglu ca Parcelles Assainies lu doy waar a fa xew yëgle kaay gi naan man benn waay moo sëgg ci koo xamante ni wérul ubbil yéene kaay bi fa nga xamante ni foofee la doon fréquenté di restaurant magi xale bii nga xamante ni moom la ñu def jëye ji la yëgle kaay gi naan man ndaw si nga xam ni wérul daan toog fa nga xamante ni moo di ca restaurant magam yëgle kaay gi naan man ndekete la fa ndong di dugg ak génn yëpp ma ngaa yeeru ndaw si yëgle kaay gi waaw bu ñu sukkandikoo ci suñu ay source ndaw mi bàyyi ba li nga xamante ni moo di bisub korité waaw moom ndong ndax ndaw si nga xamante ni xel ma neexul fexe koo mënee lijjantee fexe ci ay pexeem ba yóbbu ko ca këram bisub korité ca ngoon ay seet lii rek daal di ko yoole yëgle kaay gi ne xam nga rek ku wéeru léegoo léeg da ngay toog di wax yëgle kaay gi naan man xëy na image ya del si waat ci ndaw si nga xamante ni wérul mu jàkkaarloog magam ji nettali ko lépp la nga xamante ni moom la dund ak ndong ca néegam ndong bala ay seet lii rek ndaw sa dem porté plainte yëgle kaay gi ne Jéricho ba ñëw expliqué ni moom ci jëm boppam àgg nañ ci kawam ca kanamu yoon ki nga xamante ni xel mu neexul wax leen matériel yi nga xamante ni ñoo nekk ca néegu waaja lu ci mel ni ay canapé yu ni mel lu ne mu limal leen takk der si ba nu àggee gis des nanu ko fa ñu xam ni kii moo def ji la jëf Jéricho bi ni moom kay ndaw si àgg nañ ci moom ñu wax ci leneen moo kii lu mu jotee xaritam bi le ba daal di koo faat yëgle kaay gi naan maan ba nuppi nag daal di koo teg ci ab taxi rek ñam ay tànkam te naan borom taxi ba kii bu faatoo di nga am jafe-jafe réccu na kay lii la ñuy wax réccu dina fekk jëf wees gite nga sax xaritam bi le daal di koo jam ba nuppi fexe koo rawale ngir mu dem ca bërëbu fajukaay bu wér yëgle kaay gi ne waaw maamam ci jëm boppam yëkkati na ay kàddu te naan ca hôpital ba lañ ñu fësal xamal ñu ko mooy kii indaale wu fi bakkan daanaka ndax blessure ba mitti la mu perte ci deret ca fan koo jamee moom bari ay waay bàyyi leen di werante ak gaaw a songo ka gaaw a mer ak gaaw a jëlug jamu danga koy def ba nuppi di ko réccu lu muy jëriñ àndal ak sa xel dalal ak lu mën a xew sa sang-froid lu mat a bàyyi xel te am solo la ñu daw ubbi l'observateur yëgle kaay mu naan ma Lac de Guiers 2 ci coowul visa yi le ba tey daa mel ni ndekete ba dëgg ni yëf yaa nga ko topp rek ay Lac de Guiers 2 lu xew l'observateur yëgle kaay naan man escroquerie au visa Lac de Guiers 2 waaw lourdement condamné ëpplow ay waay yëgle kaay gi naan man il a été reconnu coupable et condamné à 1 an de prison at moo xamante ni moom les koy tëj tey ñetti weer yëpp lay tëdd mu waroon a weer si yëgle kaay gi ne lu tolloog 53,6 millions de francs CFA de dommages et intérêts aux parties civiles sous peine de contrainte par corps maximal réew mi askan sunu gaal ñu wax ci wàllum koom yëgle kaay gi ne ginnaaw jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu amoon ak FMI fi mu toll nii tembe le Sénégal avance vers un nouveau programme le verdict news yëgle kaay naan man programme bu yees peq kay goo xamante ni moom la Sénégal fas yéene am ak FMI ak waa banque mondiale lii neex yëgle kaay gi ne bureau assemblée nationale woote na li nga xamante ni moo di am conférence des présidents ni ki tey jii ci àllarba jilee yëgle kaay gi naan man la ko waral ndaje ma nag du leen lu dul leeral rapport cour des comptes ba ci jëmi boppam maa la wax lii dafa waral leer nañ ñi ne aw bëccëg ministre ya nga xamante ni moom lañ ci tuddoon ñu mën a dem wuy ji ca haute cour de justice maa la wax lii yée kaay ma xamal la tudd nañ ci Mansour Faye de ministre Macky Sall ba waay ku ne xam ne ni moo yoroon développement communautaire waaw du moom moo jëndoon ceeb ba ca jamonoy covid 19 gi lée moom lay jàpp nañ kenn koo xamante ni ma nga woon ca ministère ba yëgle kaay gi naan man Mansour Faye ñaawlu na ji la jëf yëgle kaay gi ne yëkkati nañ sax ay kàddu li ma la mën a xamal daal li jëm ci wàllum dimbalu covid 19 gi lée responsabilité bu mag bu ngand bu ponkal la ci yoroon moom Mansour Faye mi Dakar waas quotidien yëgle kaay naan man Mansour Faye sort de son silence wax na ci wàllum covid gi lée moom day jàpp na ne ay manipulation moo am ci rapport covid gi lée su génne tuuti réew mi da ciy baax yëgle kaay gi naan man dem ca fa nga xamante ni moo di ca Côte d'Ivoire si du quotidien yëgle kaay naan man ca présidentielle ivoirienne ya ci jëmi boppam benn waay buy woo ci turu Tidiane Thiam des koo raje dindi ko lanu ko def kay génne ko ci liste des koo dindi raje ko ca la nga xamante ni moo di liste électorale ba ëpplow ni ko yow da ngaa mënta doon candidat boo ca noppee duggaatal ci réew askan sunu gaal gi lée yëgle kaay gi naan man Thierno Alassane Sall moom ci jëmi boppam borom république des valeurs yëkkati na ay kàddu jagleel te Ousmane Sonko yëgle kaay gi ne ma nga naan premier ministre bi lée mënta indi benn firnde ci li nga xamante ni moo di tuuma yi nga xamante ni moom lay yëkkati di ko teg ci man Thierno Alassane Sall ci lu jëm ci wàllum contrat pétrole yi lée ma nga naan amu ci benn firnde laa la wax benn tuuma mënu ma ko cee tegal ma nga naan moom mii bu amoon preuve teg ko ci taabal ji de yëgle kaay yi ci réew askan sunu gaal xëy ya bendoo ci débat gi nga xamante ni ca lay woo Ousmane Sonko moom président république des valeurs Thierno Alassane Sall ma nga naan du moom moo ma tëkk woon laaj ma débat ba maa nga ci ba nëgëni minuit 1 heure du matin ak fu mën a doon ci ki coor Tamba débat ba ci jëmi boppam Thierno Alassane Sall nga naan premier ministre bu ko bëggee ci wolof mbaa ci français ak lu mu ko mën a bëgg nuppi naa muy ci anglais pare na fu ma woon nuppi naa ci intérêt Sénégal hydrocarbure bi ak lu ma masa laale ci réew mi lee bu ma ci laajee naa ko ci tont ma nga naan bu nu bàyyi benn rapport moom Thierno Alassane Sall ma nga naan nañ yëkkati génne rapport yëpp wax ci Thierno Alassane Sall dem na ba naan li ëpp ci askan wi amoon yaakaar ci nguur gi lee tàmbali na noo réccu ëpp lo Thierno Alassane
Alassane Sall daal li mu bëgg mooy débat bi nee ko bu mu ko daw yooyu la kàddu la xamle Dakar Waas Quotidien yëgle kaay naan maan lu jëm ci wàllum économie pes emploi Thierno Alassane Sall en mode bulldozer L'Indépendant yëgle kaay ne Thierno Alassane Sall kay la mu jàpp mooy Diomaye mii nga xamante ni mooy suñu président ak Ousmane Sonko dañoo incompétent tribunal mbiru Macky Sall projet dialogue ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko zéro intérêt 1000 risques pour Macky Sall Teral Quotidien yëgle kaay naan man ca Côte d'Ivoire laay delluwaat Tidiane Thiam mii nga xamante ni moom lañ ñu doon bokk laa wax dañ ko écarté ci élection présidentielle yi maire ba fuutu la def ma nga naan du ma ko nangu tey du ma ko nangu ëllëg haute cour de justice ministre yaa war a jàll ci wàllum fond covid 19 gile nu wax ci leneen yëgle kaay gi naan man demal ca jaagiruur go ndax nga wax ca dara lutte yëgle kaay gi ne Frank ci jëmi boppam la mu xamle mooy day daan Eumeu Sène ci 30 secondes ndax Frank mën na daan Eumeu Sène ci 30 secondes am déet lii jara laaj combat Modou Anta ak ki nga xamante ni moo di prince bi leen niki le 4 mai la yëgle kaay gi ne boobu le combat itam combat njar ndéem la prince ci yoon la ne Modou Anta bëgg a duggaat ci géew bi gën a dëgëral ngembam samp ay tànkam ci arène bi lee ay Modou Anta borom Thiès mi ngoog de sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yii rek doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caakeen jëf jërë ngeen jëf caakeen jëf mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi itam ñu ngi ci bég waa itam di ci kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw yéen su ngeen kontaanee rek ñun itam kontaan nañu démb tudd naa ñi commentaire ñëpp macha allah xalaas maa waar bu dinañ ci ñëw léegi di bégee bu baax a baax jaxate ca pirum ndëri sama xarit la man kaa nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam dellu itam di ko kontaane bu baax a baax a baax a baax jaxate sama nit la xam nga boo amee sa nit moom loo ko bégee doyut waaw kay kon jaxate maa ngi laa bégee dama waaye bopp ci maa ngi laa bégee acca di béggi ñaaxa faal ca pirum ndëri moom itam ku baax la tarkal la ñaaxa faal ca pirum ndëri donc Serigne Abdou Salam Sarr borom Tektal ak jàmm maa ngi laa nuyu di la jox sa wàcc waay borom Kaolack cey samedi bi ñu jëm Kaolack ndangaan dina yëngu ay ca mi ngi doon ñu wax rek ni groupe WhatsApp bi ak item bu sebeek yu ni mel 78 ngay def 453 48 86 ni Fall Damel Aliou ay ca ñu ñëw ci Omar Diallo sama xarit la soppe la maa ngi kaa bigee bu baax a baax Laat Diop maa ngi koy bigee bu baax a baax Absa borom médecine traditionnelle sama xarit la maa ngi koy bigee soxna Absa Mor Seck maa ngi lay nuyu bu baax a baax di bigee Aboubacar Daabo xuma foo nekk ci réew mi ci réew yi maa ngi laa nuyu yow sama nit nga donc Kivin Maysa itam sama nit la maa ngi koy bigee bu baax a baax Jim Top di bigee Dame Kunta Poulo maa ngi koy bigee bu baax a baax Ami Jabaay sama yaay la ñoom groupe soppey Fall Damel yëpp bigee naa leen ñoom ñëpp rek macha allah groupe baa ngay dox Ela Sakho yow itam maa ngi laa nuyu bu baax a baax Mamadou Diouf itam Cheikh Wade sama xarit la maa ngi kaa nuyu bu baax a baax nee na ma tengal lépp ci table ji tey itam lépp leer na lii jara waxtaane Fatoumata Bint Diallo itam Seydou Ba itam maa ngi koy bëggee Ndiaga Dangura maa ngi laa nuyu waaw merci beaucoup yow itam meilleur nga jàmbaar nga Bambi Ndiaye maa ngi kaa bëggee bu baax a baax a baax Saliou Silla sama nit la Abou Si maa ngi kaa bëggee dee ma xool ci Sénégal Info Abou Si kuy tàppe ci YouTube bi rek da ngay bind Sénégal Info di nga ma gis ay ca mi ngi noonu da ngay def revue de presse wolof Sénégal Info di nga gis mbir mi Pape Diop maa ngi kaa nuyu bu baax a baax Baye Muudu Yàdd itam Kivin may sa wax naa ko léegi sama xarit la ku baax la nañu yendu ak jàmm ak salaam yow lu baax rek ngay am Fall Café Assane Baye Fall moom maa ngi ca soppay Fall Damel maa ngi kaa nuyu bu baax a baax di ko biggee ku baax la moom itam di biggee Lamine Touré itam di biggee bu baax a baax borom Café Touba laay naan ni sax lu ma ci man day dugg di commentaire dama koy biggee moom loolu rek lay dugg dugal de Café Touba laay naan nii sax sama vidéo yi bu mu ci dugg di commentaire loolu lay commentaire waaw jërëjëf nan ko naan nan si mu leexu maag yow nanu ko naan si mu leexu café de moom fuur foor far Baye Ablaye Diop sama xarit waaw Baye Ablaye Diop dama koy nuyu ku baax a ngi noonu borom gure gi waa sa daggal lii jox ko ma ne ko borom gure gi waaw Baye Ablaye Diop joxe na secret bu garaaw ci guro waaw ku bëgg a sëy rek guro gu xonq gii Baye Ablaye Diop joxe na ci secret acca Baba Si manka nuyu bu baax a baax maa mari fay di bigge Omar ñing kii sama mbokk la parce que man samay ndijaay ñing la ñu sant Omar maa ngi laa bigge Assane Mbaye moom itam sama soppe la ku baax la yaa ñu yàgg borom waajur actu manka nuyu bu baax a baax di bigge waa waajur gi yëpp le maire et également Laat Fay ca mairie ba sama xarit barki dem boo njaay ci dimanche bi ñëw na fii andu silma maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam ana puy Khady Puy ca Turquie moom itam sama xarit la ñoom
Ana Pouy ñoom ñëpp maa ngi bëggee ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay ñu dem directement ci xalaas ma waaru bi waaw ci xalaas ma waaru bi ñu dem directement rek waxtaane genn waay goo xamante ni moom la ñu faat moo xam ci li nga xamante ni moo di borom ki xaritam faat ba noppi daal di ko yeb ci ab taxi rawale ko ba noppi daal di daw yàlla mi dara tëwul dogal nag waa ji daal di faatu ci blessure bi ku ñuy wax maamam mi ko yar wax na ci donc nañ ko teewlu déglul ko yoroon bi mu nekkee xale ba léegi nii xam nga bon du mag nag du mag mu nga am 24 ans lay soog a dugg ci bon voilà mu ngi commencé dugg nekk adolescent daal nekkul woon en activité quoi ba am fi yenn responsabilité yi voilà daana liggéey nag des fois ci papam mu ngi pakk Lambaye mooy da nekk buntu Pikine noonu voilà mais des fois bon foofu la nekkoon daal daan dooleem quoi voilà mais bon comme que liggéey boobu tamit taxul loolu damay noonu moo taxoon muy ñëw des fois day toog ci koñ bi fii xam nga waaw noonu la demee daal noonu la demee ki ko gaañ nag aussi ñoom ñaar ñoo doon ànd fii ci koñ bi ñoo doon ànd ay xarit lañu bon du ñu ànd sax mais waaw xamante nañu mais ce sont bokkuñu âge kii moo ko mag mais bon daf ko taxoon daal ko daan yónni di ko def lu nekk mais daal seen benn groupe boo loolu daal waaw noonu la ba bon ñu am ay problème xaw ma nu mu demee nag ba léegi nii xaw ma nu mu demee expliqué nañ ma rek mais ba léegi laajte moo quoi comme que si dëj laa nekk nii talaguma xam kan moo tooñ ak kan moo tooñu voilà xamugu moom ba léegi lan mooy mobile bi quoi daal xam naa ne rey na ko ñu fekk jam na ko daal je veux dire jam na ko ñu fekk ma fi ne ma mas dañ ko jam man leen bon ñu ne ma waaw man leen ànd ñu ne ma mu ngi hôpital Baudouin voilà lii laa ca ma jël oto dam fekk leen foofu mais bi ma ñëwee fekk naa mu décédé quoi waaw léegi bi ma ñëwee au lieu que docteur bi wax ma ko directement mais def ma nu bàyyi ma calmé ma toog ba dal mu wax ma ko quoi waaw mais fallait pas nag ma waroon wax rek man loolu dara ci man mag laa may am naa yenn maîtrise yi quoi mu ne ma nag bi xale bi ñëw boobu gaañu na parce que il a perdu beaucoup de sang waaw il paraît que moom fi mu ko jamee nag foofu la tëddoon daf jaar teelu ñu def intervention waaw évacuation moo yéex waaw ñoom nag bi ñu toogee ba xam ne kii dafa nar a dee seen loxo ñoom ñi ko jam na ki ko jam noonu moo jël oto taxi dugal ko ci yóbbu ko Baudouin mais dafa dem Baudouin dem déposé ko rek dem yoonam waaw daf ko déposé ci taxi la jël yóbbu ko déposé bàyyi ko foofu daal dem xam nga ñoom nag laaju ñi ko andi docteur bi ñi ko andi liggéeyantuwul leen quoi parce que boobu bi dafa sonnoon xam nga dafa dee woon daal mais ñoom daal dañ ko fa déposé daw léegi il a fallu le chauffeur de taxi moom moo dem alerter la police waaw dafa dem xam ne ñii dañoo jëm ci bugg daaw ñoom ñu dem vraiment il a eu l'intelligence mu dem à la police signalé ko waaw fi may wax ak docteur bi nii rek la waa PJ yi ñëw toog foofu di expliquer xam nga laaj lan la quoi ci laa xamee ne ñoom tamit waxuñu kan moo leen informé mais man benn boy bu nekk à côté moo ne ma gis na waa ji di dem police quoi bi muy dem dafa ne day dem police quoi waaw noonu la demee waaw ma ñëw docteur bi ne ma voilà mu ngi nii bi muy ñëw fii danaa wan ma blessure bi def blessure bi mag sax waaw mu ne moom mu ngi nii bi muy ñëw presque dana daal mu ñëw amu àndaale ak sang deretam bi yëpp moo kii ci àll ci fi ñu ko jamee noonu quoi lii laa ci am nii. d'accord dañuy taxaw ci ki nga xam ne nag même tiis bi nga xam ne nag mu ngi lay laal waaye jot nga ko remercier maanaam moom mooy chauffeur taxi bi ndax geste bu mu def parce que dañuy gis ni ñeen itam léeg-léeg sax bu ñu gisee ni malade bu sonn wala kenn ki nga xam ne nag dañu jàpp ni dañ ko jàmm wala mu nekk ci kii bu ñu leen arrêté pour ñuy wàllu ko duñu nangu ban kaddu ngay mën a sànni ci loolu en attendant xëy na police tam dañ la entendre yow mi nekk seen maamam même bu ñu dugul ci secret de comme affaire yi mu ngi en cours te dégg naa ñu ni ki nga xam ne nag moom moo ko jam tam dafa nekk ci cavale donc bu fekkee ni am ngeen ci des dernières informations concernant bu dee son arrestation aussi bëgg nañ ko xam. waaw d'accord chauffeur taxi bi moom vraiment maa ngi koy félicité moom jàmbaar la daf na acte bu rafet sax
parce que il paraît que booy sax dañoo génn biñ koy dugal ci hôpital bi dañoo génn ne ko kii bu dee suñu loxo dinañ la rey yow chauffeur taxi bi en personne la ñu menacé de waaw man booy ko fekkee ñoo ma ko wax ñu ne duñ koy jàppale di ko dugal dañ ne chauffeur taxi bi kii bu dee da ngay gaawantu bu kii bu dee dinañ la rey tu te rends compte waaw menacé ko mais waa ji boole yu ci wax nag mel ni ku ànd ak ñoom rek daf li ñuy wax ñu dugal ko bi ñu duggee nag la génn dem vraiment acte yi rafet la nag aussi responsable xam nga parce que tamit mënoon na dem yoonam rek yoonam nekku ci dañ ko jëloon rek fay nañ ko mais dafa dem ba police dénoncé leen quoi wax leen waaw PJ ñëw acte tamit vraiment c'est à féliciter vraiment def na lu rafet quoi maa ngi koy xaw ma ko nag mais maa ngi koy féliciter quand même voilà maa ngi koy féliciter bu baax waaw dëgg naa dafa daw mais fii la dëkk ci koñ bi fii la dëkk ñoom ñaar ñooy ànd dégg nga mu ngi dëkk fii en face xam nga mais ñoom ils ont l'habitude foofu la ñuy toog di waxtaan booy bi bon il vivait seul je crois moom ak ñoom moom kër gi mais moom foofu la nekk mook sa sœur il paraît que sa sœur sax dañ ko arrêté dañ ma ko waaw voilà mais biñ ko jàppam nag bon xaw ma ndaxam jàpp nañ ko mu jàpp xam nga rumeur yi day dem rek mais fekk police waxu ñu ne jàpp nañ ko bon du ma leer dëgg naa ay rumeur nii rek mais c'est pas encore officiel xam nga mais xam naa ne mënul rëcc moom parce que sunu police bi moom vraiment police bu formidable lañ yor amuñu moyen waaye jàmbaar lañ daal waaw jàmbaar lañu vraiment bu fekkee ne lii la rek moom man tiituma ci xam naa ne dinañ ko jàpp quoi ce qui est sûr waaw moom leer na ma quoi waaw mais nag taluma ay jàpp ko ma fi mu nekk maa ngi ci dëj voilà ci dëj bi laa ne gis ngeen sax nit yi bi ñëwee maa ngi leen di ak xam nga te xooluma ko xam naa ne mënul rëcc daal waaw mais de toute façon yàlla daal dina defal lépp dina leeral lépp daal. d'accord pape xale bi nag comme déjà bi muy xale lañ la ko jox mën nañ ko wax noonu yow yaay première bi nga xam ne nag informé nañ leen à chaud donc nan nga def ba ki nga xam ne moom mooy papa ji daal di ko informé nag ndax famille bi naka lañ ko yéegee itam. waaw xam nga am na yoo xam ne moom mënul la làqutu parce que man jëmoon naa di maîtriser affaire bi sax pour ñu bañ ko wax. mais ay xaritam la ñu àndaloon nekk à la foofu ci hôpital bi donc xam nga information bi dafay waaw mu day waaw dafay voilà ñoom day dem parce que ku nekk ngi woo xaritam di wax leen situation bi nu mu demee noonu la demee loolu vraiment bon bi ñu demee ba ci biir nag loolu kii il faut mu wax leen ko quoi parce que tamit xam naa ne yëg nañ ko ci laa woowee sama doom bi ma expliqué ko man dégg naa bi mu ko waxee sax muy yuuxu ma ne ko nag mais il faut mu yëg ko xam nga parce que ñoom tamit ñu ngi may ni muy déglu biñ ma koy wax ñoom ñu ngi toog. waaw bi ma demee ñu ngi may déglu man leen naa leen wax nouvelle bi rek parce que ñoom xam nañ ne bon ni ñu ma ko waxee xam nañ ne amul chance pour mu rëcc daal ne nag waa Mass dafa mujjee kii. yaayam nag ndax taaw la wala. waaw yaayam sama kan man moom mooy. non mooy taawu yaayam. man moom mooy sama taaw yaay ji mais moom mooy taawu yaay ji comprendre nga. voilà vraiment fii la nekk fii la màggee ñu nekkee xale ba léegi mu ngi fii ci kër gi bon moo ko papa ji xam nga mook yaay ji dañoo divorcé waaw mais papa ji bon tam bàyyi mag yaay ji ak xale yi maa leen yor boobu ba léegi kii gaañu ni am na beneen rek bu tudd Cheikh ak keneen ku tudd Ndiolé ñu ngi fii waaw d'ailleurs Cheikh ki topp ci moom mu ngi fii UVS bi un étudiant keneen ki mu ngi ci seen salon de couture fii la. d'accord ban message ngay lancé à l'endroit des parents surtout ci lii phénomène bi nga xam ne nag ñu ngi koy dund indi rek nga dégg naan jam nañu. waaw kooku nag affaire bu xaw a difficile la dans la mesure xam nga fii xale yi amuñu benn activité bu ñuy def mën nga yar sa doom sa kër. mais bu génnee gis nga loolu lépp mu teg ko fële ba amat beneen der parce que mbedd bi la dal affaire mbedd la da nga yar sa doom mu baax da ngay gis koo xam ne dafay yor doomam yar bu baax xam nga ci kër gi. mais bu génnee xam nga tamit am na yoo xam ne mënoo ko maîtriser. voilà léegi nag le fait que ñuy toog ak ñeneen nag da ngay dem ba am seen jikko bu ñuy def dara nga ànd ak ñoom xam nga moo tax seen gars yi bi ñu fi ñëwee la fa parce que wax naa leen ko nañ jàppale xale yi daal ci affaire liggéey bi bon l'emploi des jeunes là war nañ ci jóg te bu mu nekk ay wax rek dañuy dugg ci quartier yi quoi dugg ci quartier bi ci biir xam li xew ci biir parce que booy dañu ngi toog fii booy yu bari ñu ngi def fii di agressé wala ñuy def yenn yi ñàkk liggéey la rek. kaddu yi ñoo ko déggandoo mbokk yi kon nag à vos claviers ñu waxtaane ko xalaas maa waaru baa ngi noonu kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf.